julliti doomu ndey gannaaw sant sunu borom subhanahu wa ta'ala julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñuy dénk sunu bopp ragal yàlla di leen ko dénk di wax ne borom bi tabaraka wa ta'ala ay xéewalam ci jaamam yi dafa bari lool xéewalam yooyu suñ ko doon wàññi duñ ko mën a takk mukk comme ni ko yàlla waxee wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuuha kon xéewal yooyu bokk na ci ngëneel yi nga xam ne yàlla dana ko def ci ay jamono ak i waxtu nga xam ne loolu yépp yërëm ay jaamam ngir ñu mën a bëril ay jëf yu baax ak yërmande goo xam ne bëgg na leen ko defal moom borom bi subhanahu wa ta'ala ba tax na min tilka al awqat al fadila hadihi al ayam al ashr min dhil hijja bokk na ci waxtu ngëneel yooyee mooy fukki fan yi nga xam ne door nan ko muy fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski muy fukki fan yoo xam ne am na ay jagoo yu mu jagoo yoo dul fekk ci yeneen fan yu dul moom waaye amit na ay ngëneel yi ci sunu borom subhanahu wa ta'ala lënk def ko ci doo ko fekk feneen fu dul ci yooyu le fan la ko yàlla jagleel moo tax yàlla mu feeñal dayo yooyu le bis daa di yëkkati seen ak dayo ngir martaba ga ñu am waaye ngir seen ngëneel gu sakan lool gu bëri lool niki noonu yonenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci sunnaam bokk na ci yooyu de aaya ci alquran borom bi subhanahu wa ta'ala di wax naan jibalal xamleel yëgleel lan ngay yëgle nga yëgal nit ñi lii di xajj lii di aj yëgal ko nit ñi xamal leen ko bu ko defee ñu dikkal la moo xam ci seeni tànk di dox walla boog ci ay warwaay loolu yépp na ngir ñu ñëw teewee ay ngëneel yu bari lool yoo xam ne ak i njariñ yu bari lool waaye ñu fàttaliku yàlla tudd yàlla ci ay fan yu ñu xam waaye tamit daa di koy sant ci jaamu yàlla boobu nga xam ne yàlla teg na leen ko mooy ñu war a rendi ay gàtt yooyu ci bahimatul an'am muy ci ay xarak ay bëyëg ay nagak ay giléem kon ayyaamun maalumaat yooyu yàlla wax ci aaya boobu ku mel ni Abdullah ibni Abbas te ibni Kathir mu indi ko ci tafsiram mi ngi ko firee mu ne mooy al ayam al ashr min dhil hijja mu ne hadihi al ayam al maalumat yi yàlla wax ci aaya boobu muy fan yi ñu xam ibn abbas mu ne mooy fukki fan yu njëkk ci weeru dhil hijja te moom mooy weeru tabaski te mooy fan yi niki noonu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu feeñal ci sunnaam gëneelu fukki fan yi ci xadiisu Abdullah ibni Abbas ba tey radiyallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne amul ay bés yoo xam ne jëf ci ay jëf yu baax yàlla gën na koo sopp nu raw nga jëf yooyu jëf ci fan yi ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko même jihaad ak jihaad dayoom ci islaam ak tolluwaayam ci islaam même jihaad boobu nga def ko ci yeneen fan yu bokkul ak jëf ju baax jooy jëf ci biir fan yi tolloowul mu ne leen mukk tolloowul lu dul xanaa xeetu jihaad bii mooy ban mooy nit ki dem ci yoonu yàlla dem jihaad ci yoonu yàlla moom jëmmam ak alalam jamu yóbbu dara dellu si wu ci maanaam dellu si wu ci dara yépp fa la des mu ne xeetu jihaad boobu xanaa mooy tolloo jëf ju baax ju nit ki di def ci biir fukki fan yi kon loolu daf lay wan solo fukki fan yi ak seen ak dayo mooy ne
jëf yu baax ya nga cay def muy julli ya ngay def woor ya nga cay def saraxe ya nga cay def aj ga nga cay def mboolem xeetu jaamu yàlla yi jàng alquran tudd yàlla ñaan digle lu baax tasaare xam-xam mboolem xeetu jaamu yàlla ya ngay def ci biir fukki fan yi tolloowul benn yoon ak jëmmi jaamu yàlla yooyu nga def ko ci yeneen fan yu bokkul ak fukki fan yi mbokk yi kon loolu daf lay wan solo yi nekk ak dayo yi nekk ci fan yii ba tax doomu aadama bi war cee góorgóorlu war cee profito min xasaisi hadihi al ayam anna allaha tabaraka wa taala aqsama biha bokk na ci jagoo yi fan yi jagoo mooy yàlla daf cee giñ yàlla ne wal fajr wa layaalin ashr yàlla di waat ci fajar ak ci fukki guddi الشيخ ناصر السعدي رحمة الله عليه قال الراجح من هذه الآية أي من قوله تعالى وليال عشر أي العشر الأواخر من رمضان والعشر الأول من ذي الحجة لأنها مشتملة على أيام وليالي تقع فيها من العبادات والقربات ما لا تقع في غيرها كمني شيخ ناصر السعدي من وقت يالا وخ دي وات ci fajar ak ci fukki guddi yi mu ne fukki guddi yooyu la ca yàlla namm mooy fukki guddi yu mujj ci weeru koor wala fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski ndax li ko def mooy fukki fan yooyu moo xam fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski wala fukki guddi yu mujj ci weeru koor ay fan la ak i guddi yoo xam ne dafa ëmb ay guddi ak i fan yoo xam ne ngëneel ya ca nekk doo ko fekk fenn waaye jaamu yàlla yañ cay def jaamu yàlla yooyu doo ko fekk feneen fu dul foofu loolu moo jox ngëneel fukki fan yii nga xam ne mooy fukki fanu yi njëkk ci tabaski waaye min mazaya wa min xasaisi hadihi al ayam annaha afdalu ayami dunya ala al itlaq fukki fan yi ñooy fukki fan yi gën ci fani aduna fukki fan yi gën ci fani aduna mooy fukki fan yi léeg-léeg nga dégg yenn nit ñi seen ak ñàkk xam diine ak seen ak réer ak seen réere diine islaam yóbbee leen ci ñuy wax naan bis bi ñuy màggal ñoom seen sëriñ bis boobu mooy bisu àdduna bi gën ci bisu àdduna yi loolu wérul fukki fan yi gën ci fan yi ci fanu àdduna mooy fukki fan yii nga xam ne mooy fukki fanu tabaski borom bi tabaraka wa taala wala yonenteem alayhi salaatu wassalaam waxul mooy bis bu mu juddu comme ni ko ñenn ñi di njortee bal sax di ko wax waxul bis bu mu juddoo wala waxul bis bu mu faatoo wala waxul bis bu mu def fatxu makka wala bis bu mu jihaad yaani gazwatu yaani alfatx déedéet waaye afdalu ayaami dunya hiya hadihi al ashr mooy fukki fan yi te moom mooy fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan dil xijja muy xadis bu Bazzaar ak Ibni Hibbaan nettali soloo ko te al imam al albani qad saxaxahu mu daal di koy wéral kon loolu bokk na ci jagoo yi fan yi jagoo muy jagoo gu ama am solo wa min xasaisi hadihi al ayam anna fiha yawmu arafa wa qad warada min fadlihi alshay alkathir bokk na ci jagoo fukki fan yi mooy fukki fan yi ci la bisu arafa nekk te bisu arafa yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na woor biñ koy woor sawmu yawmu arafa yukaffiru allahu bihi dunuba alsana almaadiya wa yaani alqaadima
bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne moom mi ngi jaamoo yàlla wala mi ngi yaakaar ci boromam subhanahu wa taala woor bisu arafa yàlla daal di tey jéggale weer maanaam bakkaaru at bi weesu ak at bi doomu aadama bi dégmal kon ngëneel gënul rëy loolu waaye bisu arafa bis bi nga xam ne yàlla ma ngi cay wàccee tatanazzalu min arrahamat wannafahat ma yajcalu shaytaana madxuuran madmuuman xazinan mooy bis bi nga xam ne kenn mësta gis shaytaane mu am njàqare gu toll ni njàqare ga muy am bisu arafa ngir yërmande yàlla bi muy gis muy wàcc ci jaamam yi may yàlla bi muy gis muy wàcc ci kaw ay jaamam njéggalu yàlla bi yàlla di jéggal ay jaamam te loolu bëggu ko benn yoon loolu def ko day am njàqare day am tiis boo xam ne doo ko gis benn yoon ci moom lu dul ci bisu arafa kon loolu daf lay wan ngëneelu yaani fukki fan yooyu te bis boobu doo ko fekk fenn fudul ci biir fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski waaye wa min mazaya wa min xasaisi tilka al ayam anna fiha yawm al adha mooy ci bis boobu it ci la bisu tabaski nekk muy yawmu nahr wa huwa taqarrubu ila allahi taala bi iraqati ddima ta'assiyan bi imami alxunafa wa idhaaran lil'ubudiyyati alhaqqati almustahaqqa lillahi wahdahu alwahidi alqahhar niki noonu bis boobu ci la bisu tabaski nekk muy bisu sàkku jege yàlla ci tuural ko deret muy jaamu yàlla bu am solo lool muy jaamu yàlla bu rëy lool waaye doomu aadama yi bu ñu fàtte ne jaamu yàlla la nit ki xam bi mu xam ne julli jaamu yàlla la léeg-léeg mu am ci ngànt day nangul islaam ngànt googu yàlla tegal ko ko moom bi mu amee kàttan day dem julli jàkk day respecté waxtu yépp julli ko ci mbooloo waaye bi mu amee ngànt jullee na këram ndaxte ngànt la te xam ne ni lii jaamu yàlla la kon moom takliful boppam ànd ak ni am na ngànt te islaam nangal na ko ngànt googu mu naan moom force rek day dem julli ji donte mënu ko waaye fa kayfa nag lii di jaamu yàlla bii nga gis doomu aadama boo xam ne takalluf ba mu cay def sax xaaju loolu fekk ko ci jaamu yàlla yi nga xam ne moo gën a fréquent ci moom tey nit ñi wala li ëpp ci ñoom la leen tabaski jaral ak lañ ca pare pour dékku daanaka julli juróomi farata yi xaaju loolu jaralu leen ko ndax li koy def di nga gis nit ki mu daj lu ne pour am xar tabaskeem bisu julli du dem sax julli ja'i kooku ban façon la moom est-ce que jàppee ne lii dëgg-dëgg jaamu yàlla la wala leneen moo nekk ci yéeneem leneen moo nekk ci xolam bu mu fàtte ne yàlla dafa ne lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum ragal yàlla bi nekk ci yow ragal yàlla bi nekk ci yow nga xam ne tabaski jaamu yàlla la yàlla dénk na la lam la dénk nga dem jaamoo ko yàlla jënd la nga mën a jënd mu yem ci sa doole tappale woo ci jëloo yëfu jàmbur duggalu la ci ay mbir yoo xam ne jaru ko woon nga dem fa nga yem ak ca la sa kàttan yombal nga jënd loolu yéene boobu nga ñëw tuural sa borom deret yéene boobu la yàlla soxlawul dëgg-dëgg duufaay la ngay yéene maanaam la ngay jënd wala la ngay yeew ci sa kër ñu naan kii day xaram bi bu fekkee loolu rek nga ci namoon yawmal qiyaama soo ñëwee yàlla danaan la nit ñi waxoon nañ ko jeex na ne woon nañ diw day moom tabaski boo gisee xar wa mu takk na mu rëyee na mu duufee loolu nga ci am loolu nga ci namoon loolu nga ci yéene woon nit ñi wax nañ ko jeex na yawmal qiyaama amoo fa dara
ban njariñ la am amul benn njariñ même noonu soo demee ba mënoo ko nga xam ne mënoo ko teggeeku na la lu tax nga bëgg a rey sa bopp wala nekkatul jaamu yàlla te léegi doomu aadama yi ñenn ni foofu la ñu àggale tabaski mooy ne mën nga mënoo faw mu ñëw léeg-léeg yenn soxna yàlla nattoo leen loolu noo mën a def moom di nga ko indi wala kër ga moom jàmm du fa am parce que yaruñu leen wan leen ne lii jaamu yàlla la lii jaamu yàlla la jaamu yàlla bu am solo la jaamu yàlla bu rëy la jaamu yàlla bu am tolluwaay la waaye nag jaamu yàlla la nit ki su ko mënee da koy def waaye su ko mënul teggeeku na ko te nag am na yool ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tabaskil na ko kon doomu aadama yi ñu bàyyi xel bu baax loolu ñu yëg ne kon jubluwaayu sàkku jege yàlla ci jaamu yàlla boobu mooy tuural ko deret ngir jëmmal njaamu googu nga xam ne ñun nekkal nañ ko sunu boroom di ci roy yonent yàlla Ibrahim te loolu dafa war a feeñ nga wan ne yàlla yow jaam nga yàlla mooy boroom yàlla moo am sañ-sañ ci yow teg ci yow santaane bu ko neex saa yu ko neexee nu mu ko neexee te kenn du ko laaj compte rendu te ku dul moom yàlla dana la dëj taxawal la bis ñëw mu laaj la compte rendu fi kulli kabiratin wa sagira mbokk yi tabaski lii moom mooy lam lay jàngal nga bàyyi ko xel te loolu da nga koy fekk ci biir fukki fan yi wa min xasaisi hadihi al ayam annaha tajtamiu fiha ummahatu al ibadat ma la tajtamiu fi gayriha min al ayam fukki fan yi ndeyu jaamu yàlla yi mboolem maanaam jaamu yàlla yi nga xam ne ñoom ay cëslaay lañ ci jaamu yàlla yi ci biir islam ci ponk islam la ñu bokk jaamu yàlla yooyu yëpp dañoo daje ci biir fukki fan yi kama qaala ibnu hajar anna ummahati al ibadat qad ijtamaat fi hadihi al ayam loolu moo ko may jagoo bi mu am mooy julli woor aji ak saraxe hadihi ummahatu al ibadat doo ko fekk mu daje benn yoon lu dul ci biir fan yi maanaam yeneen yi mën naa daje ñaar ñett mën naa daje ci yeneen fan mën ngaa julli woor saraxe waaye aj doo ko man lu dul ci biir fukki fan yi maanaam su jeexee rek aj googu loolu ngay def dootul tudd aj waaye umra lay tudd kon maanaam ndeyu jëf jaamu yàlla yooyu daje bi ñu daje ci fukki fan yi loolu tax na fukki fan yi am jagoo gu mu am goodul fekk ci yeneen fan yi yu dul ci fan yi aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim